صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل Cheikh Ahmadou Bamba a dit: ni prouve, ni triste, ni aigrette. Pour la perte d'un être cher, dis-toi qu'il se repose auprès du Seigneur des mondes. Serigne Touba nee na bul am naqar mbaa njàqare ci ñàkk ku la jege, xamal ni dafa dellu noppalu ci boromam mi ko bind. Cheikh Ahmadou Bamba a dit: il faut abandonner le péché seulement pour le respect d'Allah et par crainte de son entourage sentiment. Serigne Touba nee na nga bàyyi mooy gi ngir sàmmonteeg ak ndigalu sunu borom yi, déet ngir ragal mbugal ya muy teg aji moy yi. waan xayri xalqi alayhi salaam صلاة الذي في كل بزار وفي سفر